asalaamaaleykum mbokk yi gannaaw tekkaaral gi ñu nemmee ko ci fan yi weesu yëpp ci gox yu bëri ci réew mi ñu ngi jëm nag ci gaawu dibeer muy weekend boo xam ne ñu ngi fay yaakaar taw ci gox yu bëri ci réew mi tey nag ci guddi gi asamaan si dana wéy di dal danañ séntu nag tuuti taw ci boori Kédougou mbokk yi ci image satellite bi ñu ngi gis asamaan soo xam ne dana niir yi dana néew bu baax ci réew mi dana am tuuti niir nag yoo xam dana doxantu diggante bëj Saalum bi ak boori Guinée bu ñu xoolee sax guddi tey gi la jëm nag ba lëg ci suba ñu ngi séntu asamaan soo xam dana leer bu baax diggante Ndar Podor jëm ba boori diggu réew mi waaye nag ci guddi tey gi la dana am tuuti taw yoo xam ne ñu ngi koy séntu ca boori Kédougou waaye tamit Bakel jëm ba boori Casamance mu doon ay taw yu néew yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci gox yooyu le température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak ñeent jëm ba ñaar fukki degré ak juróom ci gën a néew diggante Thiès Louga Ziguinchor jëm ba boori Kédougou mbokk yi ñaar fukki degré juróom benn ba juróom ñaar mooy fës ci réew mi rawatina diggu réew mi jëm ba boori Ndakaaru li ko wër fanweeri degré benn la ñuy séntu ca Matam ak boori Bakel muy température bi gën a kawe ci guddi tey gi le ëllëg mbokk yi asamaan si dana bëri taw yoo xam ne ñu ngi koy séntu taw yi nag dana tàmbalee ci ngoon si jàpp guddi gi dana tàmbalee tam ca boori penku réew mi ci Sénégal oriental bi maanaam diggante Tambacounda Kédougou ak Bakel waaye tamit ca boori Casamance Ziguinchor Sédhiou Kolda foofee ci diggu bëccëg gi taw yi dana fa tàmbali bu ñu demee ba ngoon nag jàpp guddi taw yi dana yéeg ca boori diggu réew mi di ko dalee Bawol Sine ak Saalum foofee ñu ngi fay séntu taw ci guddi gi bu ñu demee nag ba ci daanaka xaaju guddi jàpp bërsët taw yi nag dana yéeg ba ci boori bëj gànnaar muy ay taw yu néew yoo xam ne ñu ngi koy séntu ca boori Louga Linguère jàpp Podor ak Matam li jëm boori sow rawatina Ndakaaru ak li ko wër foofee taw yi dana séntu ñu fa taw ci guddi gaaw bi waaye ci dibéer gi ñu ngi fay xaarandi taw rawatina dibéer ci guddi jëm ba boori altine température yi dana wàcc bu baax li ko waral nag mooy asamaan si dana bëri niir fanweeri degré benn la ñuy séntu ca boori Ndakaaru Mbuur jàpp boori Ndar diggu dëkk bi température dana dalee ci fanweeri degré juróom ba juróom benn rawatina ca Diourbel Fatick Kaolack Kaffrine jëm ba boori Tamba li nga xam ne mooy boori ba gànnaar nag foofee température yi dana fa kawe ñeent fukki degré la ñu séntu ca boori Linguère ak boori Podor mbokk yi ci tënk rek asamaan su dal la ñu nemmeeku ci fan yi weesu waaye nag ci gaaw beeg dibe bi ñu ngi xaarandi ay taw yu bëri ci boori bëj Saalum jàpp diggu réew mi bu boori bëj gànnaar diggante gaaw gi ci ngoon jëm nag ba guddi waaye tamit diggante dibeer ci ngoon jëm altine ci suba li moo doon xibaari mbokk yi ñu dox leen dig daje ba altine bi di ñëw ci diggante bi nag ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di topp xibaar yi ci plateforme digitale ANACIM yi ci Facebook ci X waaye tamit ci Instagram muy Météo Sénégal ANACIM waaye tamit ci YouTube yu ANACIM Prévision waaye tamit ci www.anacim.sn dig daje ba altine ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf mbokk